asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal di leen siyaar di leen wax rek ngeen wéy nag di abonné di partager di sem di commentaire ñu ngi gis nag commentaire yi ñu ngi gis tamit wax dëgg yàlla abonné yi gis nañ tamit partage yi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax sénégalais yi yéen ñi nga xam ne ni da ngeen nekk ci réew mi ak bitim réew voilà wax dëgg yàlla kenn ku ci nekk dinañ la fekk fa nga nekk ñu ne la jàpp loxo nuyu la siyaar la ñaanal la xéewal gi yokk waaw xéewal goo amee connexion bu baax a baax a baax ngir ngeen mën a tasaare sunu vidéo yi dina ci am solo voilà ñu ñëw rek ba tey rek ci télé bii nga xam ne nii mu ngi ci Sénégal ak rajo bi nga xam ne mu ngi ci Sénégal voilà nit ñi nag kenn ku ci nekk ni nga ko gisee voilà mu nekk nag loo xam ne ni dafa doon lu bette kii ko moom ak rajo bi ak ña fay liggéey voilà ak fausse information yi ñuy joxe mu yàgg ci lool mu yàgg ci ñoom lool nag voilà Ousmane Sonko mii nga xam ne lu ne wax na ko fi lu ne waxal nañ ko fi voilà nga xam ne moom daa yaatu ginnaaw daanaka mën naa ne dékku na lépp waaye yàlla moom bu la sampee kenn mënu ci yow dërëm voilà gis nga ko kon fi mu jot a jaar Rwanda gam demoon voilà ba mu jógee Rwanda Mali gam jaaroon daanaka daal mën naa ni loolu yëpp wax nañ ci te nañ cey waxee nag wax dëgg fa yàlla sénégalais yi duñ ko rafetlu lu leen neex ci loolu ak lu leen xeer ci loolu ak ki moom rajo bi dinañ ci ñëw voilà loolu yëpp je pense que lan la ñu war a xool bu baax a baax fi ñuy teg sunu tànk wala xalaataat war a indiwaat yeneen i gis-gis gën a amélioré bu baax a baax a baax waaye ñoom de dafa mel ne gisuñu loolu defuñu loolu wala boog ñu ci ëpp ci ñoom ndax am na ci ñoo xam ay benn yoo xam ñu ngi foofu dinañ ci ñëwaat voilà ñu ñëw tamit ci Jean Baptiste Tine mi nga xam ne nii mooy jëwriñu voilà mooy jëwriñu mboolem képp koo xam rek yaa ngi nekk takk der mooy sa jëwriñ muy koo xam ne nag vraiment boo ko xoolee ci visage am ak ay doxalinam da ngay xam ne kii ku mën a toléré la waaw loolu moom danga koy xam ci xam naa ne moom Sénégal kii lañ doon wër moom xam naa ne yàlla na ko yàlla defal jàmm voilà mu nekk koo xam ne nag tamit gis nañ benn vidéo boo xam ne nii mi ngi circuler voilà ci ay couvre-feu voilà léegi bu ñuy couvre-feu lan la ñuy couvre-feu maanaam lan la ñuy tëjee nit ñi buñ koy def lan la lu xew voilà ba ñuy jël seen audio yooyu di sànni ak seen vidéo yooyu noonu di wax ay couvre-feu te leer na ñu koy def newuñ sax ci réew mi voilà loolu nañ ko génne ci xeli nit ñi tamit nañ am seen way def comme yeneen panel yi ni ñuy def vidéo yoo xam ne nii nekkul dëgg dañ koy daal di supprimer ci sensé duñ ko sax jàllale mais ñu koy jàllale tamit ñoo ko def couvre-feu voilà bu ñuy couvre-feu lan la ñuy def xanaa kay nit sa xel nga àndal lan moo xew ba ñuy couvre-feu voilà moo tax nag Jean Baptiste Tine génn voilà wax ne loolu voilà ay rumeur la voilà dara nekku ci loo xam ne voilà lu am la maanaam kon nit ñi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax message yi ni sànni ci groupe yi wala vidéo yi defar di ko sànni ci groupe yi ñooñu daanaka mën naa ne xamuñu dara ci seen bopp ak yàq doo nga leen tax a jóg voilà xam nga sénégalais yi yaakaar naa ne lu jëm ci wàllu couvre-feu boo leen koy wax yaakaar naa yow mi ko def sax yow leen njëkk a bañ ndax dafay jotoon a jaar te li fi jaaroon nekkul dara lu dul dara nekku ci dëgg lekk nañ suñu xaaj bi passer suñu xaaj bi voilà ñu jël xaaj bu bari jox leen ko ñu fooy askan bi ba tey jii askan bi nu ngi war réew mi ci seeni loxo jox ko ñeneen ñu nekk fi naan dañuy couvre-feu yi kenn xamul fii couvre-feu amu fi ngeen xamee ko noonu bu baax a baax voilà kon ba tey rek Youssou Ndour mi nga xam ne ni moom moo sos rajo bi ak télé bii moom Youssou Ndour moomu noonu nag sénégalais yi dafa amoon image boo xam ne nii ci sénégalais yi image biñ ko doon xoole wax dëgg yàlla dafa mel ni bu amul sens dëgg dina ko perte dina ko ñàkk parce que day mu ngi seetaan loo xam ne nii man noonu laa ko mën a waxee ndax moom télé bi moom rajo bi bu ko neexoon yooyu yëpp mën na dakk voilà xam nañ benn erreur am na voilà ñu bàyyi
deuxième erreur troisième erreur waaye topp chaque jour erreur mu leer na li yow daa am foo jaar fu metti yow Youssou Ndour am nga foo jaar fu metti loolu moom sénégalais yi dañ la koy nungul sa jaar-jaar dafa metti voilà ngay rampe di voilà loolu nag yombul voilà nga dem ba toll foo xam ne sénégalais yi di leen tiiturloo voilà nga dem ba toll foo xam ne vraiment say message say doxalin yëpp ñu gisoon ni yow voilà yow yaay porté voilà Afrique ay way yu bari nga jëmale woon ko ci président Afrique yi nga xam ne bari na ci réew yoo xam buñ ko xamee tey ji yow a tax ndax yaa doon way ci seen jafe-jafe yéen nekkoon voilà ba ci Rwanda problème ba voilà fan la jóge woon ci ab rajo voilà ci ab rajo ab télé ñuy caaxaan di caaxaan réew ma ban taal réew ma voilà jaaree ci rajo mu jaaree ci rajo boobu noonu voilà kon ñu baree bari dañuy wax ni kon voilà yow mi nga xam yaa samp TFM nga nekk koo xam ne royukaay nga woon fii ci Afrique nga nekk koo xam ne image bu am solo nga doon am ci Sénégalais yi léegi nag yow ndax yow nar ngaa seetaan tey ba loolu di jóge ci sa télé bii ndax attention de Sénégalais yëpp a ngi wax naan TFM RFM parce que boo demee ci grand place yi wala nga dem chaque jour TFM la ñuy waxee ak l'Observateur ak sa voilà télé bii voilà parce que ni ñuy doxalee Sénégalais yi dara da leen ci neexut voilà li tax ngeen koy def nag kenn mënul xam waaye daal maara day taali voilà la daloon Rwanda de ay nit dong lañ voilà ñu nekk foofu di caaxaani seen réew ma ba taal seen réew ma voilà te ñoom ña ko defoon mucc ñu ci voilà kon bu leen caaxaane loo xam ne nii voilà yow mi sa jëm bopp war ngaa taxaw voilà wax pour ñi génn ci lii ñu nekk nii chaque jour ñuy tuumal nit ñi ak di bind loo xam ne ak di wane loo xam ne dara nekku ci dëgg boo demee bay def loolu ba sénégalais yi xam ne yow lii ngay def ni dara nekku ci dëgg aywa lan moo tey ngeen mën a dellu ginnaaw xam ne la woon wone na parce que ñii xooqatal du wax ju bari yor naa rajo yor naa ay journaliste am naa ay plateau voilà am naa ay moyens damay wax jëmale ci seen kaw wala di wax jëmale ci Sénégal te nu mu leen neexee sénégalais yi ñoo leen ci dut bàyyi voilà yow nag daa am foo jaar am image boo xam ne ñi dañ la ko xool image boobu nag dana la rëcc waaw image bi dana rëcc nga perte xam nu ñu koy waxee 10 voilà parce que wax dëgg fa yàlla nit ñi tamit kenn moomatu leen de nit ñi moom li nga leen wan dong la ñuy gis waaw nit ñi nag tey lañ xam léegi waaw dañoo dem ba mel ne tubaab yi léegi nit ñi léegi tey lañ xam voilà démb voilà dëgg la am na ñoo xam ñi ngi xam nañ démb xam tey waaye daal li ci ëpp ci nit ñi mooy tey lañ xam ñoom voilà kon yaakaar naa ne image su démb boo leen koy wax sax dañ naan waaye yow ñooñu dem nañ waaye ñun ñoo fi des waaye ñun ñoo war a di yem a góorgóorlu defar suñu réew loolu ngay dégg loolu la ñuy wax voilà bu doon loolu rek da ngay xool tey ji ki nga xam ne moo sosoon iPhone anamu tey demul bu yàgg bi mu fiy jógee ban iPhone la fi bàyyi voilà léegi tey egguñu ci iPhone 15 kan nga xam ne ñoom tubaab yi chaque jour loo gis lu nekk taxawal nañ ko loolu continué lay doon voilà kooku ndax bu fekkoon tey dañ doon xaar kooku dem na jeex na affaire bi mbir mi jeex na jaare na fa kon tey ji iPhone 15 du ñëw ba iPhone ay 16 di ñëw ak caaju kan ñoom ñu ngi liggéey ba mu solo loolu la ñu wax moo tax tey rek la gars yi di gis tey voilà kon sa rajo bii arrêté leen voilà seen journal yi ngi di bind arrêté leen di bindal nit ki rek te di wax lu leen neex te dara du leen fekk te yow mi sasoon rajo bi ak télé bi nekk fi man leen a wax xàjji leen ñu delluwaat ginnaaw ci lii ñuy def ndax sénégalais yi mere nañ leen ci loolu 94 Walf Sénégal lii la ñuy indil